d'heure qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Bonjour. Comment est-ce que tu Khabar Safari. Des balles de rabbi de facette d'un rabonne boum non. Voilà des balles de classe du showen. Rappelez, attirez, youl. Yo, classe au yaha boy. Prépare un projet de carrément pardon. On est classe, mais on est sept. Classe au fatane boum. On est sept. N'ayez tang chaque jour. N'y a fini de l'état. On en bat de n'y a. Ha, voilà. Rabbagé commence à n'y a pas de rabonne. Non, voilà. J'ai une maille carré pour diabane. Hey, rapper gore be de bad boy, kan soma be aussi dope. Sen apparence du trompe ken, dañ ma xaar ba mu de gedd. Kalash bi li tey. Kalash bi nekh na tey, mi na li don certaine indej. Ha, labiluj, djej, be kalash sama don. So, affaire mi li. Soki. Yo stop, yo stop. Jinn mic, wat ko yaay ko mbi da? Hore man en les telen man batam ballon tango. Soki o wari mu wo ballon tango. Do jinn mic min hay mi ko pato telen de ade bodi de. Soki wari wari joki joki. Ma hanki wa ma hande rute wa tuma ni jango risi ne bu ma chimba jam photo itan tamo jango. Hey, règle ton problème de place d'abord. Junior Pierre, boss player, boss shit. Ade hey bullshit. Affaire mi ngi nekh jinn mic neena. Buzz Chief sonal nga nu parce que tay nga tudde sa bob junior PA suba buzz in the chiefs suba buzz in the shirpish lol lay wax foko duma halal don bat dina may ak yoftu na sax ku mbi day clash show rekam bito se rekam clash show wayne yam kono mu chede wute kono wono do narbe do wala nange kaje kono hada ta momi jabe tam mi kare o waram sibu bingel wantu acci jami alme jumu wina du platje ko tinat Ande boy fou jamme yitere kati ada ande hower wawa wirnud hotere dara majata ko kolle tenkere kono ligi jarani de tanne tengere ha e ko non gobi anyi mum ko wande caporal kono colonel anyi mum ko wande general rabo may musuma ko mino tan ma class mini neex rabo wili yosaf limu beug moy ñu clarifier concert un dar bi dañ ko rapporter wala public be ba ñu na genn yow terche ou verche yow le soyon ci te concert jambu do bar boy yi di wide buzz in the shit be ndiano ko ndar wala be madu ya don concert concert wadi wala wadar wala wadi ko échec wala yimbe woni ngaray ko duma halal don o ma nam do nak buzz in the shit concert mono na yar réussir wala réussir ko duma nam di tay président rapim deg na mon dala label bu gëna ni ci rim mom xamna za zala ay wo do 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 o wadi yan monza classe la monza ciotu deugles o yidi wiide do monza o ran gandi monza ke yo organize o festival do yinder murten ko konko classe wi label zaza o classe de wi on label hay tera bengala na fon be jaltinani alpo mixtape hay tera alla rapport jar don hay réussir hay jaltin wudi ko dum wi non monza tontul ak sa label yo saf yo saf ko xam rap te xam ma xam ni ma dak nday boy yef liñuy def man de jara las xam hay tera men nan bu fekke boy yeb yalen takrab man sama yene ko ci man dal hajam woni ko yo saftan ne clash bi di neex rek ne nit ñi jige bu de ya dak boy rap yo yimbe mbare ci min yo saftan rutul xabar ngay am pour am rapport complet bashi rapport lañuy am pour am poulet ak ci am bashi te dik ci bëgg may nes ndax bu neex lek bashi mëna bis ñom safar dem gros bébé fils de comédie bad boy yo lo may clash lo may duggal ce son li clash la wala lan nga wax fofu bo boy clash ya clash yo rapport man duma mar rutul xabar la duma rapport bu de sa mémoire day palanki nga wax ko bu ciaw le rapport ak comédien comme wax ci on clash de Fokol ya min ni no min tay by the way fokuru ngo elambu mu min tay by the way super kanje shit hefti na ka taw by the way bad boy clash yo rapport ji kim fokol ya fok ni fok fok rapport ji nana fok fok rek mu leer lam ngeen tindi sag bi yen fok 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 rek min tampi fok ji modi bi ngeen no naran def ay fok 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 rab len ko deng ge def len fu benen texte bu nekul fok fok rab len bu len def saga on bay rab bu taw de tek mi on ngo ci total fok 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 rudul khabar safar tay li la indil kon donc je cher jine may mbare dum soutine ni ken don son ki jewon clipo jewon image o e bad boy affaire yo safar rab rim affaire wadi dartu rab pour yo burjit san yo ya ha boy su kaneme rab rim dama bëgg nak bo len paré ci clash yi ngeen préparer ay projet yu dop non parce que non kay xaar clash du continuer mais affaire yo wul ha boy sen su wul ha boy sen prépare un projet du monde inshallah yimbi ben na fat mon allez force à vous bagarrez vous bien dans le clash rutul khabar safarib harande wala gas jot Allah
ya mama kuratul qadam ko yimbe parano ari barki nalagal yimbe fo parano ko absen jabo absen hande clip mo yelta 21h day rap rimbe di welti e barki yal jey abonné chen mok jey rudul khabar abonné chen mok absen hande jamoro e barki yal hande clip mo yelta rudul khabar absen rentrer dans la scène. J'ai 57. Oui, père, enfin, il y a. Rabo, mais il dit, yo, fous, yo, d'accord.